waaw wàllum agression bi moom metti na trop wax dëgg yàlla metti na trop ba fu mu metti yem fi mu ne nii kenn la xelam dalul donc fi mu ne nii parents yi nelawatuñu donc képp ku nekk yaay wala papa aussi yaa ngi bàyyi xel bu baax ci say doom parce que instant bi dëkk bi tar na carrément franchement metti na trop. waaw di ko naqarlu comme ñëpp rek parce que ñun ñëpp ay jullit lañ ay sénégalais lañ ay responsable lañ. dañoo yor njaboot yori doom yor ay frère yor ay sœur donc nekk ci dëkk bi du doomu dëkk bi aussi li ñu gis muy xew ci town bi metti na fépp donc ñun ñu ngi koy naqarlu et puis ñun moom ñu ngi ciy def ay démarches bu baax ñun ñi nga xam ne ñooy jeune ginnaaw raay fii man xam naa ne gars yi xàmmee nañ ma wala ñu ma xamul ñu bëri bu ñu ma gisee sama image dinañ ma xàmmee ñun suñu dëkk rek ko ñu ñor donc am na commissariat lu mel ne central wala jàmm gën jot nañ fa dem nañ fa fan yi passé donc ñu ngi siy def ay démarches. dañu gis instant yi mi am ci jamono ji tiiloo na doomu aadama yëpp képp kuy kilifa wala képp kuy borom xel rek tiiloo na la ndax ray bi bëri na lool te ray bi teguwul fenn li ko sabab lépp ci xaalis dong la mbirum xaalis dong koom-koom waa duma dong moo tax nit ñi rayante seen biir. tout récemment rek man am naa ci benn cas benn waay boo xamante ni bon dafa ñëw yor ay euro xam nga bon di ma jéem a nax xam nga bon ma dénoncé ko voilà fi mujj mooy bon génnal ma paaka xam nga bon ne day xeex ak man quoi waaw bon laata secours yi ñëw moom fekk na mu daw voilà quoi moo tax man daal man lu ma gis man amoon na bi képp koo xamante ni yaa ngi ci bërëb di liggéey daal bu la yeboo bon na nga fagaru. da ngay liggéey am sa alal war a teral sa njaboot ñu ñëw nangu ko ba pare du mujj fenn vraiment ñëpp ñu ngi koy naqarlu. waaw métti na trop ba ci kanamu yàlla vraiment il faut que ñu jël ay solution yoo xamante ni yu intense la waaw yu intense pour que lii mun fi jeex quoi. agression yi moom dafa ñaaw trop dara mënu ko justifier du loo xam ni lu rafet la wax dëgg neex yàlla daan nañ ko fi dégg mais ren dafa gën a ñaaw rayeeg yooyu surtout dafa gën a méttee ci côté jigéen ñi dara mënu ko justifier moom agression moom du mës a rafet wax dëgg neex yàlla. xale yu tuuti. dégg nga di jël yenn engagement yi wala di def yenn ñaawteef yi vraiment loolu ñoo ngi koy naqarlu fu naqari mën a yem nag ñoo ngi koy naqarlu ndaxte tey yaakaar naa ne xale boo xam ne nga am ay 18 ans wala 20 ans jëm 18 ans jëm kaw waroon nga def leneen lu dul topp ñi di leen agressé wala di leen rey. loolu di interpeller état rek donc que ñu gën a yokk sécurité bi. donc gën a bàyyi xel ci askan bi quoi parce que instant bi moom insécurité rek lañ nekk quoi franchement képp ku liggéey nga guddee wàcc sa xel du dal ba keroog ngay dugg sa biir kër donc ñi nga bàyyi sa kër dem di liggéey aussi seen xel du dal ba keroog ngay ñibbisi franchement métti na trop wax dëgg yàlla. ñoom mënuñoo jëlal seen bopp seen matuwaay parce que dëkk bi am na yoon ñoo xam ne ñoo yor suñu sécurité ñooñu kay la ñuy ñaax di leen ñaan ñu yokk sécurité bi. gën a wàcc ci mbedd mi comme ni ñu ko doon defee temps couvre-feu bi mu jaral leen nit ñi fatu seen biir kër yi actuellement na leen jaral lu toll noonu ñu génn di def descente ci mbedd mi surtout zone yi nga xam ne dafa lëndëm moo ëpp danger ñu def descente ci zone yooyu. suñ ko bàyyeeg état kese mënu koo régler comprendre nga parce que salté fépp la am léegi nag ñun ñi nga xam ne ñooy jeune dëkk bi buñ jugee takku mobiliser wu ànd ak ñoom di liggéey yombalal leen ko te muy dëgg ci ñun jàpp ne affaire bi suñu yëf la te ñun la concerné. te police ñun la fi nekkal bu ñu ànd ak ñoom liggéey dooleel leen yaakaar naa lu si bari dinañ war a mën a yomb daal incha allahu rabbi. te gars yi léegi sàccatuñu bon dañuy foqati daal parce que affaire bi mënoo xam ndax agression la mënoo xam lan la gars yi dañ lay fekk sa boutique bëccëg xam nga dañuy foqati man daal man lu ma gis daal man en tant que man ku nekk daal yow bërëb bi nga nekk di liggéey jëlal say mesure daal waaw ba nga xamante ni kenn du la bett. solution lu ñu war a apporter mooy lenn rek wutal xale yi liggéey surtout donc de petits projets ruraux wala donc de petits projets donc dans la commune. d'une part du ma ne parents yi la sax quoi mais d'une part aussi loolu am na quoi waaw parce que sa doom waroo ko teg yenn fitna yi waaw ay morom bu ñuy ànd xam nga ñëpp yamuñu wërsëg aussi waaw ñëpp yamuñu wërsëg ba tax na. bu linti lu mu am bu ci teg bëtam quoi ba wax ne sa doom dafa war a am lii far force yooyu aussi da ciy jouer quoi parce que sa morom am na lii yow amoo mën na indi yenn frustration yi ba tax da ngay dox gis nit am dara nga nangu ko agressé ko rey ko xam nga pour mën a am benn statut quoi si sa dund. parents yi war nañoo dimbali seen doom yi mais tamit doom yi war nañoo dimbali seen parents yi
ndax bu dee parent moom lim lay digal mooy nga dem jàngi soo wàccee nga ñibbisi mais bu dee parent dalaa wax loolu yow jëfee nga dem jàngi nga wàcce dem taxawaal lu nekk mën na laa fekk si yoon bi. waaw gën a maytu rek et puis gën a vigilant tamit parce que defkat amul heure. defkat amul heure am na ñoo xamante ne bëccëg la ñuy dox guddi la ñuy nelaw am na ñoo xam ne bëccëg gi dañuy nelaw guddi la ñuy dox comprendre nga ñun nag soupçon buñ ci am dinañ woo police te ragalu ñoo taxaw xamal ne lii nii la demee wala ñu gis indice wala dara tamit taxaw wax ko wala ñu xam nga gar ci suñu bakken lu mu laaj ñu def ko si parce que suñu dëkk la et puis buñ ko defee suñu bopp lañ ko defal donc ñun moom pare nañ ci côté yëpp waaw pare nañ ci côté yëpp jóg nañ ñu ngi ciy dox waaw boolewuñ ci nag wax ju bari mais ñu ngi ciy dox te incha allahu rabbi population bi dëkkandoo yi ñu dëkkal dinañ xam ne ñoo ngi ciy dox waaw. li ñu yaakaar bu ñu ko defee mu jógee fi mooy ko ray ñu ray la ndax ray bi dafa bëri li ko mën a effacé mooy ku ray fa nga rayee bala nga faa jógee ñu ray la fa wala bu ñu xamee ne yow yaa ray ñu fekk la sa kër ray la ay yóbbu police yooyu yëpp mën naa ñàkk parce que instant bu fekkee ñu ngi commencé dugal yooyu du saafarawu waaye li ñu war a dugal mooy képp ku ray rek ñu ray la parce que mbir bi dafa jéggi doyo parce que ba li xew démb ñu di ko dégg ci journal mu naq nañu ci koo xamante nee na la nga taxaray nit ki mooy que daa bëggoon a ngénte bégal soxnaam bégal doomam mu ray jabari jàmbur ray doomi jàmbur loolu ku ko dégg xam ne sa fi dina dem loolu nag li ngay fañ mooy képp ku ray rek ñu ray la fi sensé moom moo ko fi jëlee amul sax ay kay sikki sàkk ak nangam. di woo jeunes yëpp nag ak foo mën a nekk muy Dakar foo mën a nekk ci Sénégal di leen xamal ne mbir mi fi mu toll nii ñi nga xamante ne ñoo dëkk jeunes yi nekk ci secteurs yi ñoo ko mën a régler jeunes yi nekk secteurs yi ñoo ko mën a régler parce que di nga gis ñoo xamante ne dañuy yeewoo ci ay kër yu baax fekk duñu ay nit ñu baax léegi nag ñi nga xam ne ñoo dëkk si koñ di fa yeewoo nekk ay jeunes comme ñoom ñoo ko mën a xam am na yoo xamante ni dootuñu ko bàyyi muy sedd buñ ko gisee dañ koy signaler.